démb laa ko déglu mais yàgg na lii mu defoon jeexital na ci lii ñu déglu ko tuuti ndax man du ma fàkk jëf. Et je vous alerte, comme vous êtes des anciens militaires, je vous alerte militairement. Et écoutez-moi attentivement. Vous savez que on parle de terrorisme, un peu partout de terrorisme. Le Sénégal est un pays actuellement ciblé. Boko xolé ba ci ni ñu tégué beut sax normalement notre attention moy lan moy ay profil yi nga xamné tay ak ay moyens yi nga xamné tay mom moy tax li di terrorisme di am évolution. Te nak terrorisme il y a plusieurs manières de terroriser. Tay mën na am ben leader politique bu jog rek manifester wu ci biir manifestation ñom ñu profiter ci duggu créer déstabiliser dëkk bi. Loolu yëpp mën naa nekk mais tey dafa am man tey dafa am te am na gendarme boo xam ne moom bu fekkee ne li may wax gis na vidéo bi dina ne man maa ko alerté moom man maa jógee Kaolack di ñëw Dakar et je le fais de mes habitudes man damay voyager moto laay jël mais damay gis ay moto yi nga xam ne moom mooy mel ni genre Jakarta am benn weñ ci kanam ci côté moteur bi mu koy protéger moto yooyu ça roule plus de 120 km/h ci gaawaay li may wax nag bàyyi leen ci xel ñoo ngi fii bëri nañ fii Dakar ñu ngi wër mais soo leen xoolee seen origine di nga dem ba gis ci soudanais di nga ci gis burkinabé di nga ci gis malien di nga ci gis guinéen mais li ma leen di wax mooy man sur la route damaa gis 3 personnes yu yéeg benn moto ma toppante ñoom depuis Kaolack ba ni may yegg si Sandiara te avant may yegg si Sandiara dem naa ba chaque fois bu ma tolloog ñoom bu ma leen xoolee fixé leen étudier leen xool seen tànk ma xam ne ñii ay ñuy door a dugg si ci biir dëkk bii Sénégal la ñii li may wax nag boo bu ngeen peut-être j'ai pas eu la chance de travailler avec Birame Diop ni avec le général Tine mosuma am chance boobu mosuma ko am mais ñi ma xam armée ñi ma bokkal ay section ñu fréquenté ni bu ma ne la diw gis naa ko nii rek xamal ne am na parce que loolu moom sama constat la sama visibilité man bi ma leen xoolee dama xam ne ñii duñ ay sénégalais ñii duñ ay guinéen parce que seen accoutrement ak seen tànk yi kenn ki cërax yi mu sol bi ma xoolee tànk yi ce que j'ai remarqué sur ses pieds me donne réellement ne ñii ce sont des infiltrés au niveau du Sénégal je ne sais pas nag le contenu lan moo waral infiltration yi ñu koy def ci Sénégal présentement moto yooyu je lance alerte au ministère de l'Intérieur du Sénégal et au ministre des Forces armées monsieur Birame Diop vous êtes rassuré pour la sécurité du pays ainsi que général Tine ministre de l'Intérieur gis nga les motos ajuwaay yi ngeen di gis muy daw fii c'est des motos très rapides te ñu koy yore la majorité ce ne sont pas des Sénégalais la moto coûte 1 million jëm kaw te bu ngeen xoolee dans les films djihadistes du Mali lépp lu ngeen gis foofu ce sont ces motos qui font ces missions kon donc tey lancé naa leen alerte te normalement si position yi nga xam ne tey mooy am sur les routes gendarmerie dafa taxaw police dafa taxaw moto yooyu fu ñu ñëwatee ak bu nekkee sax benn nit la nañ ko arrêté identifier ko bu fekkente ne il n'est pas en règle le gars qui le conduit comme la moto n'est pas en règle ñu taxaw arrêté ko parce que damay gis ni ñuy camoufler moto bi damay gis yenn aspect yi ñuy jéem a incarné te ñoom doonuñu ko dafay mel ni dañuy étudier sénégalais bi comportement habillement bi muy habillé wu dañ koy étudier pour solo comme ñoom pour mën ñu infiltrer ça c'est moi qui l'ai remarqué ma daw ba tolloog benn gendarme le temps ma koy alerté ne ko man j'ai suspecté une moto qui vient mais dama gis 3 personnes ci benn moto depuis Kaolack ñu ngi ñëw mais mu ne ma dañu yore
loo xam ne da nga ko suspect ma ne non man seen profil sax ce sont des gens suspects man maa ko wax gendarme bi bu fekkee gendarme bi monté na diggante 13h ba 16h sur la route Dakar je ne me souviens plus du lieu là où je l'ai interpellé parce que j'étais tellement concentré sur ces gens lu ñu daw ma daw lu ko ëpp di leen xool di leen observé ba ni may si gendarme bi pour man raw naa leen sax plus de 10 minutes bi may ànd gendarme bu may laaj ma ne ko xam naa dans 10 minutes dinañu romb ba may wax dans 10 minutes dinañu romb rek ñu romb mu ne ma kon ñeneen la ma daw mu ne ma demal nga wax ko waa Fimela ma daw jiitu leen dem Fimela fekk ma poste ba ni ma dugg si Mbour gisuma poste j'ai retrouvé des douaniers bon après douaniers yooyu sax mënu ma leen contacter parce que quelque part ni ma leen gisee disposition bi ñoroon ñu ngi doon fouetté ay oto foofu alors je pouvais pas les faire arrêter à ça ma dem mais j'alerte le ministre de l'Intérieur et le ministre des Forces armées il faut beaucoup. Bamba di jaajëfal kii mii nu mu tuddati Makumba mii dëgg yàlla suñ débat bi amoon Feeling Dakar jax na safoon na tàng na xam nga mais malgré loolu nit da nga koy nangul même bu fekkee ne ci opposition bi la nekk wala bëggul nangam pour man lii mooy opposition quoi maanaam kenn ku nekk maanaam da ngay xam ne avant tout sénégalais nga ba pare te lii mu def ñun ñëpp la ko defal parce que alerte bi ba mu koy def mën nañu ne sax mën nañoo yaakaar ne sax moo jeexital ci li tax procureur bi wala maanaam bon parce que Kaolack Mbuur la mën naa am moo tax gendarmerie liggéey li mu liggéey ba mën a jàpp ñi mu jàpp sax teg ko ci loxo procureur mën naa am xaw ma loolu la wala déet mais lu mel nii moom la bépp citoyen war di def surtout nag les motards gis nga maa ngi gis ñoom gars yi les motards riders patriotiques gis naa liggéey bu am solo boo xam ne ñi ngi koy faral di def ñoom tamit ci tracé yi maanaam ni nit ñi di jéggee fu leen neex nit ñi fu leen neex la ñuy jéggi ak yooyu du ñu respecté passage à coulité wala nangam da ngay jékki-jékki ñu daal di ñëw ñoom Malick ak gars yooyu yëpp maa ngi leen di ziar ak ñoom Dramé ak yooyu attitude boobu surtout les motards bi ñu yoree te jàpp naa ne borom moto yi mën nañu participer ci sécurité Sénégal bu baree bare surtout ñi nga xam ne ñi ngi faral di def ay tracé même les couples maabo bañ cay nekk daan nañ ko def daan nañ bokk ñun ñëpp club nga xam ne dañuy jékki-jékki daw fii dem ba Buur def ba Tamba def ba nangam yu baree bari da nga koy alerter ma kumba mii noonu nga koy gisee motard la comme man dama ko sax fan bi ma ko doon gis malheureusement bi ñu seqee débat après débat bi xam nga rek man bu débat bi moom du neex mais dama koy nangul lii te réflexe bi borom moto yu bëri moom lañ yore man fi mu toll nii maa ngi prêt ay équipement yoo xam ne daanaka pour sama moto pour loolu parce que tamit am na ci yooyu gis ci tali bi dañ ci war a participer pour mu jeex mais insécurité bi surtout ajuwaay yi mu wax na dëgg tey suñu cag-cag yi amatuñu liggéey mais da ngay jékki-jékki jógee Mali wala nga jógee Guinée wala feneen amuñ ci problème mais respecter normes yi mais nga jékki-jékki rek débarquer Sénégal ci foofu gis nga ko lim la ko waxee ñetti nit ci benn moto ñu ñëwandoo kenn amu ci kayit mais loolu li mu mën a ba noppi xoolal li Cuun wax léegi mooy nit ki nga xam ne sans domicile fixe maanaam amatoo foo dëkk mais boo amul foo dëkk amoo loo lekk mais mën ngaa feebar boo feebaree feebar boo xam ne wala nga ëndaale ko mais nga wàll ñu feebar bi ku la wax ne variole du singe bi est-ce que sénégalais yi ñoom ñoo ko fi kii wala keneen moo ko fi indi ay jamonoy Ebola nu mu fi demee woon amuloon ku rëcc ci ñëw buñ bàyyee frontières yi mu mel ni rideau may ga ku mën a ñëw dugg surtout moto yooyu nga xam ne wax na ko dëgg day rouler 100 kilomètres à l'heure man sama moto day daw 180 kilomètres mais du ma ko dawal xel yooyu mais parfois ni ngay dawale ni mais moto yooyu buñ li ñuy dawal foo dem rond point boo dem tey bu cag-cagu sénégalais yi nekkoon foofu 10 ñoom ñu ñëw nekk 25 ba noppi loo nar a jël ñu kii ko te loo leen fay baax na parce que du ñu fanaan ci ay kër nañ ko wax fii gis naa keroog ministre de l'intérieur bant ya tas na ko donte ne classe ak saa njow géeg yooyu yëpp ñu ngi am lu leen naqari ba di leen woo sax ci fële parce que bant yi saf na neex na mais nag fi ñu ko doon defee wax dëgg yàlla am sécurité ba ñu fay fanaan man ak am ay nit di fa fanaan ak yeneen yoo xam ne war nañ tey ba toog ba xaaju guddi ngay sénégalais ngay keneen ak keneen boo amut foo dëkk ñu delloo la sa dëkk gis nga Burkina gi ñuy wax nga jékki-jékki gis ñi yalwaan fii mais yalwaan si lu ci ab dëkk dem pour yalwaan Sénégal di ko nangu mais ñooñu seen dëkk lañ ko doon defee di ñëw ci kii bi di ñëw ci capitale bi nu mu tuddati fële Niger ñëw Niamey bu dee Burkina ngay ñëw ci seen capitale bi mais dañ leen a jàpp yóbbu leen ca tool ya fañ delluwaat di bay saa ñu ko defee ñu delluwaat leen seen i dëkk biñ maanee lañ ñëw Sénégal
yooyu nag buñ koy def wax dëgg yàlla am pays de la Teranga lañ nekk comme ñëpp mais ministre de l'intérieur Bamba Cissé am nga liggéey te liggéey boobu suñ ko defut danger la ci Sénégal danger la ci lu nekk mën na fi dugg parce que koo contrôlé wut Dakar ak li ñu tege bët tey am na ci ñoo xam ne bëgguñ sax régime bi réussir mais mën nañ ko jaarale tey ci ñooñu ñëw comme ni mu koy tiite nii moom affaire terroriste lay tiit mais man wàllu wér-gu-yaram laay tiit ñaata nit lañ lay wax ne la fii tey dañuy jékki-jékki ay étranger ñu leen di jaayloo seen bopp fii ci kii bi tey da ngay ñëw fii ci buntu demal Almadi guddi rond point boo yegg ñoom ngay fekk ñu ne fa rond point boo romb ñoom ngay fekk ñu taxaw fa bari. guddi keroog damay départ ay guddi jékki-jékki rek seen benn xale bu jigéen poñanteeg benn waay waa ji di kii ak yooyu kenn àttewul quoi ma gaare sama moto sans pile ñëw daw yegg si ndekete gel bi dafa toj pare-brise maanaam veeru arrière kii bi la toj. lu tax mu toj ko gel bi nee na waaj da ko doon filmer nee na waaj da ko den jéem a draguer pour xam naa pour yóbbu ko ci affaire yi xam nga gel bi bañ nee na ci li mu wax nee na waaji poño ma ñëw ne waaji mais da ngay dindi poño bi mu ne non du dindi poño parce que day daw parce que nee na woo ne benn gendarme ba mi ngi ñëw naaga ma ne ko man du ma romb góor muy poñe jigéen da ngay dindi poño bi ak noo ko dindee mu doog a woo gendarme bi jox ma ko waaj ne ma léegi su fekkee gendarme bi de bu fekkee daf koo bàyyi yaay jël garantie ma ne ko sa waay jël garantie bañ a jël garantie dama ne la kii day dindi kii bi mu ne ma hey waxal ma ne ko waxuma ndànk yow ci sa bopp yow gendarme bu ma la fekkoon nga poñe jigéen da nga ko bàyyi wala nga rey ma doog koo def li jigéen gi def leneen la parce que tamit nit ñi ñun waruñu rek di mel ni ay bàyyi ma soo rombee benn affaire ne sama yoon nekk ci wala nangam bi mu paree mu ne ma en tout cas bu fekkee ne man nga garanté ne nangam ma mujj xaw ma kii daal laaj ndaw si ma ne ko bu ma la bàyyi rek mu ne ma daw ma fenn parce que moo ma tooñ xam naa dafa tooñ ma doog ko wax ne ko bàyyil mu bàyyi fi ñu toog noonu ndekete ñeneen ñi nekkoon ñëpp xàmmee nañ ma xam nga ñun dañuy kii comment daal di wax waa ji ne ko kii bu la waxee nangam ak nangam waxee ci la gendarme yi ñuy def patrouille doogu ñëw intervenir ne leen ñun suñu yoon new dañu ñëw rek pour koo xool leen waaye ñeneen ñi leen di jël see ngi ñëw loolu ban danger la mënoon a jur ak yeneen yoo xam ne yaa ngi koy gis di jaajëfal waa ji nag sama xuloo